salaamaaleykum daleen a jàmm ci Dëgg Dakar tey dañoo ñëw pour ñu waxtaan ci mbir mu doy waar bu xew fële sa Nord Foire benn cambriolage en plein jour ñëpp gi daw pour préparer lii di fête Korité bi waaye nit ki ngeen di gis ni en image dafa dugg ci kër jàmbur en toute tranquillité pendant que borom kër gi dafa génnoon dem juma mu bàyyi fa aide ménagère bi nag ci jamono yi moo ngi woon ci terrasse bi doon def ménage na li dem seetaani vidéo bi ngir dese ay jàngat mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. salaam gars yi waaw gars yi dafa am benn sàcc bu ñëw tey suñu kër benn xarit waaw fee sa Dakar mooy loolu Nord Foire mu dugg fa nag xam nga jël sac bi mi ngi noonu caméra yi jël nañ nga xam nga sac bi nag xaalis a ngi si passeport xam nga carte d'identité ak léppam léegi nag sama xarit bi xam nga jox ma ko nii na nga ko partagé mooy loolu nga la waay gars yi ko gis na nga ko partagé ko gis nag naka woo si numéro bii nii waaw numéro bi nga noonu affiché yaa ma gën a xam parce que lii métti na quoi liggéey ba pare xam nga ñëw jël sax alal si zéro nii donc dëkk bi amul dëkk bi mooy loolu quoi billaahi. comme niñ ko gisandoo mbir mi ni la demee waa ji à quelques secondes dugg na ba génn mais ba muy génn dafa yóbbaale sac bi nag borom nee na am na somme bu toll ci 250 000 bi fa nekk benn téléphone portable ay parfum ak mbir mu gën a yéeme autorisation de port d'arme waa ji du mu yóbbaale papier boobu def na mbir mi nag mu doon loo xamante ne lu très sérieux la waaye situation yu mel ni yan mesures lañ mën a mettre en place pour que lu mel ni bañ a am premier bi mu di soo leen di génn peu importe foo leen di dem di leen sóoraale seen bunt yi di leen vérifier à chaque fois bu leen ko bàyyi noonu di dem surtout yenn heures yi te lu mel ni seen saabul même su fekkee ne 5 minutes ngeen war a génn di leen ko tëj ak caabi moom moo gën a wóor parce que gars yi à la moindre occasion dañuy jël seen alal donc loolu lu mat a sóor la beneen bi si topp mu di installer ay système de caméra de surveillance nekk na lu baax loolu waaye soo leen demee ba investir si ay caméra fexe leen na am ay caméra yoo xamante ne yu leer la parce que bëriwul intérêt ngay am caméra yoo xamante ne leerul ba nit su duggee sa biir kër doo ko mën a xàmmee donc il est impératif soo leen demee bay investir si ay caméra fexe leen a am ay caméra yu leer te les caméra yi nekkul ay caméra yoo xamante ne c'est onéreux maanaam yoo xamante ne prix yi cher la am na si yoo xamante ne ils sont abordables beneen bi si topp mu di leen sensibiliser seen i aide ménagère parce que ñoom pour la plupart xamuñu soo leen xamalee des fois yenn situation yi ñoom dinañu mën a jël seen i disposition pour que yéendee wëñ yenn daal vidéo bi nag il arrive à son terme noonu leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko suite sa ñooy wante ba veneen sur 2A Dakar